leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo ñàkk caaxaan TV rek dañuy topp. gis ngeen ni ñuy gaawantoo ci dossier yow nee nga dem nga première instance de 30 juge wax na li muy wax juge boobu d'accord maag àtteem ma profité wax ko d'accord maag àtteem d'abord agressé nañ ma feebar naa tëdd naa samay avocat ñëw andi ay certificat médicaux mu ne di ko jël loolu pour lan ñaareel bi li mu def mooy li tubaab bi wax couper la poire en deux ah ñeede xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat du ma leen jox 3 mois waaye nag il faut ma seexal leen dara man gëmm ni noonu la ñuy àttee sooy àttee waa ji defee condamné ko bu deful bàyyi ko yàlla xam na ni def moom kon def condamnation dans 200 millions depuis quand la ñu mës a gis diffamation ñuy laaj ñi 200 millions fii Sénégal fan lañ ko mës a gisee ñoom ñu naan ay juge bu Pastef la nangam man de xaw ma ko musuma koo gis jot daal rek ni juge bu sérieux peut-être dossier bi gisoon ci pression mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi gis nga man du ma ramener les choses à une question de éligibilité da nekk candidat ñu bëri bi ñu leen nee ñu ne alhamdulilah tant que nekk na candidat ñi naan man mun naa fay 200 millions déedéet fukki dërëm du ma ko fay waaj yi bu yóbboo mu toog foofu liggéey kon d'accord ak jugement bi et je le dis et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé ñu ne premier dossier ba ñu ne aaroon nañ ko pour le 16 ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis ñeenti at ñi ngi chambre criminelle di xaar woowuñu leen ñu ne pour que pour tey foo ñu woo Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni dossier yi mu gën a sakkane na am benn boo xam ne dañ ci am li ñu bëgg bu nee nag Sénégal yi nangoon nañu loolu Macky Sall man li ma dal yëpp Sénégal am bëgg Sénégal am man li ma dal yëpp bëgg Sénégal amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jàll na ma lu nekk waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp du ko may rek dañuy wax Cheikh di wax Thomas Sankara di wax keneen ak keneen Macky Sall ci tànk yooyu la nekk beneen bi nga xam ne am na te moo waxoon ko Sénégalais yi mooy le 16 bi ma attaqué dama leen ne dañ ma doon essayé faagaagal dañ ma doon essayé rey coow li bëri woon na lool waaye man mi nekkoon ci biir oto lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu bët gisatul mënatoo noyyi biir di daw ci saasa man xamoon naa dañ ma doon gaay man xamoon naa léegi nag yónnee nañu ba am analyse yi dikk na te fañ ko yóbbu du laboratoire bu ndaw analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa loolu jeexal na wax yi leen li ñuy wax yëpp waaw fu mu jëlee produit bi est-ce que dañoo def serré normalement kan moo yóbbu yére bi nangam amul solo ndax yére bi fa ma nekk ci laboratoire ma nga fa ba léegi saa suñu commencé une procédure judiciaire ku bëgg a dem foofu soo bëggee def contre expertise wala loo bëgg di nga ko fekk yére bi ndax yére bi fii yëpp la sotteeku woon ak ci mbagg donc affaire bi des na fa mu nga ko bëri sans compter li nekkoon ci li daal di disoon ci maître Clédor Ciré Ly donc ñun am nañ suñu échantillon tey moo fàttali ko li ma waxaat ñi ma bëggoon rey jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax yàggasi nga xam ne bëgg na ma bëgg yem ku ma gis may dem aéroport moom ngay gis mu ne sama gannaaw ku ma gis may daw léeg-léeg moom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau bi Abdou Karim Diop dem jàpp kooku naan moom moo doon essayé rey Wadji moom moo gën a yomb ci rey ma que ci mu jàpp kon bi mbir mi di am heureusement filmé nañu
vidéo yaa ngi fi ñu téye biir oto bi man maa fa newoon Guy Marius Sagna Zak bi doon dawal ak ndatu Mbodj bi newoon ci gannaaw maître Clédor Ciré benn instant la ñëw di ubbi pour xëcc mu tombeek soo génnee ñoon ñi waroon oto bi yëpp alkaati yi boobu dàq nañ ñëpp a ñu sori vidéo yaa ngi fi te produit bi tam nee nañu produit bi lu alkaati yi di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xeex ak nit kon kay loolu leer na produit boobu soo demoon ci marché yi doo ko fi am soo ko commandé woon dañ lay jël si ñoom rek ko mun a yor kon ma wax ni maa ngi confirmé nii dañ ma doon essayer faagaagal te liñ ci war a def ñu ngi koy def ndax avocat yi tey pare nañu document bi ñu war a commencé liggéey wala ñu war a déposé fi ñuy déposé te li yëpp nag dafa am lu mu jur lu bëri wax naa ko fii ci nasaraan bi loolu amee ba léegi man du ma ku ma xam-xam ni man du ma jooytu man du ma daw di seeti ay kilifa naan leen wax leen ci wala jàpp leen ci man damaa gëm yàlla lu am ma dégg ko noonu la ma yàlla bindi kon su ma demee ba wax xam nañ ne lu am la bi mbir mi amee ba léegi am na lu mu yàq ci sama santé man xam naa ko ñu ngi forcé rek di dox te dinañ continuer dox nag ba gar ñuy yegg fi ñu war a yegg parce que suñu engagement la ci kàttan yàlla à part analyse yi am na ay leeral yu ñu def yoo xam ne la ca feeñ ci wàllu cerveau médecin bi dafa bind ne ma il faut nga génn dem foo xam ne seen xarale ci wàllu paj egg na foo xam ne dañ mën a gën a xóotal analyse yi parce que xam ñu ndax lu danger la wala lu danger waaye war boo nekk fi mu nekk loolu moom du wër mais wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg coono gi ñoon dañ gis su réew ñu loolu la ñu gëm ñoo ngi góorgóorlu ci lépp lu yàlla santaane waaye jàpp nañu peut-être yàlla li ñuy gën a rusee mooy da nga doon daj ngir sa askan baax moo tax dara mënuñoo delloo gannaaw ñoom si doon dañoo yem rek ci di ma lor ñu ne wax baax na ba léegi waaye man nu ñu mënee ubbil ma dossier duñ jeex ak sa ndax sax bu romboon fii ne Sonko ma xeelu ñu ubbi dossier ba pare man su ma déposé plainte duñ ko traité maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat ba suñu Cour suprême mu bañ dàq ko 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna ba tey ba saaf justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la 20 août 4 mai 2018 ma toog ba gis lu garaaw garaaw ci alalu réew 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon foor ma jël sama responsabilité en tant que citoyen waaye jël sama responsabilité tam en tant que député daal di bind justice heureusement bi daal di OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yëpp dëgg la te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z ba tey jii ma wax ak yéen procureur bii yor la di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan bañ na ni du laal loolu 94 milliards yi ñuy tudd ma jëlaat même dossier bi ne procureur bu ko traité le 20 août 2019 ma yóbbu ko ci doyen des juges mu ne ma ah li nga wax de du ma ne amul de waaye nag ñoo yaa ko war a dénoncer soo romboon léegi kër jàmbur gis am sàcc bu tëb di sàcc yow amoo droit de wut sàcc yi loolu la procureur wax kii juge doyen des juges ma déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso maa ngi ko déposé procureur général près la cour d'appel parce que ñoom foofu na leen mën a déposé plainte ci complot bi mu bokk ba tey ba sant dara ma déposé ko groupe bi ñu doon comploté yépp Mamour Diallo ñu mu àndal ak yépp janvier 2023 ba tey ba sant kenn tudd ko Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi
muy lu garaaw ci liggéey magistrat ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko fa ba léegi dara bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bëgg a traité Macky Sall da ko faa jëlee yóbbu ko feneen. leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo. ñàkk caaxaan TV rek lañuy topp.